di kañ mbër mi ñu doy loo ci lambi soodaan isma ana o xayya gaañi teeñoo sant awdaat di kañ mbër mi ñu doy loo ci lambi soodaan sëñ Abdou borom faydu mi ñëw leen siyaare Baay Abdul Aziz ku ñëw fii da nga ñuy toosi leeri maam Khalifa olu Sénégal xarawlu leen ñu waxtaan ci aw daaj wu nu fent jëmee ci Baay Abdul Aziz alimun wariwun mambulan la ci mbaax mursidun wa miraun fagaayi Baay Abdul Aziz aylamun alamun fil wara la Baay Abdul Aziz mursidun wa miraun fagaayi Baay Abdul Aziz aylamun alamun fil wara la Baay Abdul mursidun wa miraun fagaayi Abdul Aziz alu Sénégal xaraw leen ñu waxtaan si aw daaj wu ñu fent jëmee ko ci Baay Abdou mursidun wa miraun fagaay Abdul Aziz ay lamun alamun fil wara la Baay Abdul Aziz sëñ Maodo ñu ngi jéggalu yàlla moo dogal ñu nekk si ay mbiram nag waaye pareegul déedéet am na sax yoo xam ne tax maa fëtt fi may wax ak yow nii waaye yàlla xam ne ni ñu ngi si moom te dina xam ne ñu ngi si moom te bëgg naa ay daayira bi intendance ngeen jokk si fondation bi